saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer. man daal affaire corona bi moom kenn wérantewut ni maanaam moom mi ngi ci àdduna bi. li may ñaan yàlla ak borom Daaru Musti nag yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa génne nu musiba lépp di nga xam ne mi ngi nii naan dee leen teel a tëdd dee leen def leen itam ñu jàppale ko ci xam ne moom dara dikkul ko ci. lu nu aar dong moo leen yëkkati. ñëpp la laal même ku mu dalulit it am nga tiitaange sa bopp ndax ku nekk si yow bu la jàngatu bi dalutit maanaam gàllankoor na soo wàllu liggéey moom par rapport ak ñi mu dal nag moom conséquences yi nga xam ne moom dal na leen moom liggéeyatul ñu ngi am jàqare léegi Sénégal moom yàlla dimbal na leen ba nga xam ne moom bu leen dalutit moom am nañ ci ak sant yàlla lu baax ndax li leen état bi digal ñu ngi koy def waaye laal na leen seen wàllu liggéey bu baax a baax. waaye dëgg yàlla moom liggéey bi macha allah liggéey bi doxatul léegi ndax moom par heure la ñu liggéey. te li ñu war a ñëw ci ñun jende amatul jot ñëw jende te amatoo jot dem jokk garab bi ak li nga ko war a jox mu liggéey te amoo foo mën a yóbbante bagage bi ba mu jot bagage bi mu mën a laa yóbbante xaalis loolu moo tax liggéey bi doxatul. mu tey kay moom fi toll moo xëy see fii maa ngi démerde nu may amee dépasse laay wax fu may lebeek fu may ñaaneek fu may kii daal waaw. gouvernement moom bu ñu amee ndimbal itam bu ñu ko joxee du ak si ñun ñii ñun sañcaan yi ñun du ak si ñun déedéet du ak si ñun waaw ñeneen la koy kàll ci diggante bi waaw ne toujours damay dégg ñu ne béréb sangam daa ci at yee passé war naa dégg ñu ne béréb sangam joxe nañ fa nangam te ñun ñoo ngi dëkk fi Daaru Karim te man mosuma gis ko fa am. ndimbal li moom su fekkoon ne ci sama loxo lañu ko teg ma di ko séddale kër gu am étage rek doo am kër gu am étage rek doo lekk ceeb ndax kooku amut lu mu lekk moom du tala étage suñ ko defoon konoon séddale bi ñëpp danañ am. kër goo xam ne ni moom da mel ni sa kër ñi étage ko ba ca kaw kooku dañ koy romb kër goo xam ne ni tabax yaa nga daan wala ay sàkket la kooku nañ ko jox ñetti saako ceeb mbaa ñeent ak la muy àndal. metti na trop mais ñu ngi jël suñu matukaay yu baax ndax coronavirus moom feebar la boo xam ne nii moom kenn ñaanu yàlla mu yàgg si réew mi bëgg nañ tamit suñ borom saafara ko ba mu jeex tàkk. waa dox ndànk-ndànk mais nag sant yàlla rek ndax liggéey bi moom neexatul léegi ndax li ñuy dund situation la parce que ñu ngi wàcc 16h et puis tamit di xëy 7h du matin mais diggante bi moom yàlla baax na daal. man de wax dëgg yàlla Abdoulaye Mbengue laa tudd liggéey bi moom wax dëgg yàlla su ma la waxalee yàlla rek yàq na ko moom yàq na ko ndax wax dëgg yàlla ñun buñ masaa xëy suba teel dañuy nekk ci marché bi ba ngoon jot kenn ku ci nekk yàlla wërsëgal la saw dépense waaye fi mu nekk nii loolu mënatuñ ko ndax buñ xëyee bu 3h30 jotee ñun ñu acca fermer leen te diggante 3h30 ba 18h ba 19h ci ngay mën a am loo xam ne si ci ngay mën a yóbbu sa kër léegi nag boo xëyee fi nekk nii daanaka temps bi gis nga ko jeex na. nu ñuy dundee kër ga xanaa toog rek di xaar yàlla wax dëgg yàlla man mii di wax ak yow bi ma xëyee metti na trop yàlla xam na ni bi ma xëyee dama ne soxna si maa ngi ñëw. boobu ba léegi ni daal couvre bi moo ci problème bi sax ci dëkk bi ndax itam mbir itam da nga ca daan nekk mbir mi chaque jour muy neex di am solo waaye buñ demee ba nga xamante ni jafe-jafe dafa ñëw itam maanaam da nga koy muñ rek ndax yonent bi nee na as-sabru nisful iman maanaam muñ mooy xaaju gëm yàlla. heure bi ñu wàccee ci kër gi sax bu ñu wàccee ci kër gi xam nga léegi ñu gaayeen dañu wax daal bu kenn nekkul ci biti sax te tàngoor bi bari na lool gis nga ni ñu ñàkkee saa heure bii nii waaye guddi day gën a tàng gën a tàng te munoo génn sa njaboot yi munul génn yenn saa yi boo buggee dem ci biti jënd dara sax doo mën a jënd. ñun de dañoo déglu rek yem leen ci kër gi danañ jàppale waaye ñun kay suñ sañoom moom ñu war a bàyyi ñu liggéey ndax xam nga ne moom foo amu yaakaare moom sa xel fi du xalaat di nga mën a am dara waaye suñ jàppalee réew mi na dina baax ndax dëgg yàlla moom coono bi bari na lool. teel tëdd gi moom baax na ndax léegi boo teelee tëdd sa njaboot tëdd léegi moom kooku moom jàmmal la ji ne bay yi waaw teel tëdd gi moom baax na waaw wàcc gi itam heure bi ma la wax itam moom itam baax na ba noonu 5 heures baax na waaw waaye léegi daal dañ dul jaay dara doo jaay dara waaw boo jaayul dara nag te yoroo njaboot day métti de
loolu du métti la loolu mooy suñu métti. déggoon naa nag ñuy wax dañuy tëj nit ñi ci seen kër yi waaye loolu Sénégal mënu koo def ndax heure bi ngay xëy 6 heures wala 7 heures ba 4 heures ñi ne xaw ma 3 heures loolu dafa teel heure bi li ma gën a loon mooy ñi def ko timis nga xam ne ku wàcc dootoo dugg sa kër ndax fi mu ne nii koor gi mi ngi ñëw te léegi ñi ngi ci baraxlu kon kay mënoon nañ ko def heure ndogu rek ku wàcc jënd li ngay jënd nga dem fi mu ne nii borom cere yeeg borom laax yi dootuñu togg wala buñ ko toggee bëccëg bala ñu la ko jaay fekk mu yàqu ah yenn saa yi nga jënd cere dem ba ci kër ga nga sànni ko loolu baaxut borom bitig yi koo ci dem timis bëgg a jënd fekk mu ne la damay tëj heure bi jot na yar yaa ngi ñëw yar yi moom lu mu ci bokkee te ñoo dindi yar yi rek ku amul dépasse ñu lay xiire dégg naa léegi xiiri fas yi moom lañ jël soot di ko caaw nit ñi loolu jaaduwul. ah waaw wax dëgg yàlla man kay su ma sañoon ñu bàyyi ñu defal ñu ko bokk 5 heures wala 18 heures sax à moins waaye wax dëgg yàlla xëy ba 4 heures 3 heures et demi ñu laale ñu naaju tàng jër man yàlla xam na ni jóge naa fii démb di dox ba sama kër ba ma àggee même bi ma xëyee tey ci fajar tàngoor bi ma doon dox ci naaj bi moo jàpp sama tànk yi man dama dem mujj ma naan xanaa gars yi ñun tàngoor bi moom lañ ñu bëgg a dindee feebar bi bokk parce que wax dëgg yàlla pour man. ni ngay xëyee ni ngay wàcce waaye jigéen ñi dañuy comprendre seen borom kër yi rek te xam ne lu xew la daal bu jeexee rek jeex na dañuy jël démb rek taf ci tey soo ko defee rek mu baax. saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ agréer